mbokku jullit yi mbokku taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ndigalu sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. ci ndigalu sëriñ Cheikh Saliou Mbacké xalifa sëriñ Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul ci kilifteefu sëriñ Xaadim Diouf xalifa sëriñ Saliou Diouf ca Boof ak soxna Mariama Diouf ca Njabel sëriñ Modou Diouf gaynde sëriñ Cheikh Saliou Mbacké ci turu sëriñ Xaadim Diouf di xalifa sëriñ Saliou Diouf ak ci kilifteefam moo am mbégte di yëgle bésub sant sëriñ Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul bi ñuy amal at mu nekk ca Boof Mbalem samedi ñeenti fan ci weeru mai 2019 muy ñaar fukk ak juróom-ñeenteelu édition bi ñu dara jàlle ko monsieur Waly Faye DAGE bu ministère de l'éducation nationale ci teewaayu Serigne Alaaji Fall di xalifa Serigne Thierno Fall cant annuel bu Boof Mbalem 2019 ñu ciy décoré nag ñaar ci ñu njëkk a jaayanteeg Serigne Saliou Diouf ngir liggéeyal Serigne Touba di Serigne Babacar Dione ak Serigne Samba Sène programme bi bu nu xëyee jàngum alxuraan xasida zikkar ak i bernde cérémonie officielle bi 19h gannaaw timis ñu pare tabbi ci conférence bi di waxtaani dund liggéey ak njàngalem Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul conférencier ba Serigne Abdoulahad Samb guddi gi nag ba fajar jàngkat ba Serigne Mbacké Touré ci wàllu zikar Serigne Moussa Kalamula bés bangoog cant annuel bu Boof Mbalem Serigne Modou Diouf gaynde Serigne Cheikh Saliou Mbacké di jëwriñu njabootu Serigne Saliou Diouf ci ndigal ci kilifteefu ak ci turu Serigne Khadim Diouf di ci woo njabootu Serigne Touba gépp cheikh yi mboolem taalibe yi rawatina ndongo tarbiya Serigne Saliou yi mboolem këru diine yi waa réew mi ak bitim réew rawatina région de Fatick ak Kaolack ñuy ñaan ci barke Serigne Saliou képp ku teewee ren cant gi nga daje ceeg ngërëmul Serigne Touba Cheikhul Khadim